أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp dent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom moom mi dara tawul yàlla na sunu borom dolli def ci réew mi jàmm di jellu di jaajëfal sunu yaakaar teeg ëllëg di borom Tuubaa mi nga xam ni wax fa dëgg yàlla sunu lépp moom di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na ko fi sunu borom yàggal mu yàgg fi lool te gën a wér di ko ñaanal mbooleem ñi ànd ak moom ci liggéey bi mbooleem xalif généraux yi ne ci yoonu murit di ko ñaanal képp ki nga xam ne sol nga sa daal jëmale ci lislaam di yeesal sunu gëm ak sunu doyloog sunu yaakaar ci sunu wasila di Cheikh Abdullahi wa Xadim Rasul borom daayira Mubaaraka Touba Gentar di ko ñaanal Cheikh Abdullahi Bamba Sarr yàlla na fi yàgg lool te gën a wér ak waa daayira gi yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan à travers Talibé TV ba léegi ñoo ngi fii ci Touba danoo waxoon naa leen nii wax fa dëgg yàlla balaa ñu fi génn nag lépp li nga xam ni mën na jariñ wax fa dëgg yàlla danañ ko xool indil leen ko rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a sopp ñun ci nu bëgg Bamba wax fa dëgg yàlla amuñu seen fay lu dul xool fu njariñ ne ñu indil leen ko wax fa dëgg yàlla moom kese lañu yaakaar ni buñ ko defee xëy na mën nañ leen rendre service muy cofeel gi am ngeen am ci ñun waaw daanaka danoo daw si fii ba Aliya yaakaar naa ni HLM Aliya tableau soxna May seet si fi ay kilifa balaa ci sax ñuy yegg ci loolu dañuy siyaar suñu sang yi nga xam ni wax fa dëgg yàlla ñoom waa ahlu mbakki yu li Cheikh Abdul Karim Samba Diarra Mbaye naan siwal mbakki yu hum saadaatuna abadan ñoom ñi nga xam ne suñuy sang lan yow ba yowmal xiyaam wax fa dëgg yàlla ñu ngi leen di siyaara leen jox seen wàccuwaay di leen yéege seen yéeguwaay di ñaan suñu borom mu dëgëral leen kàttanal leen ba fépp fu ñuy dégg ñi àndoon ak sëriñ bi ci lu baax suñu borom yeggale leen fa barke borom Tuubaa tey nag wax fa dëgg yàlla dañu am gan muy Sëñ Amsatu Gassama borom kun Sëñ Amsatu ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga saafonteeg mbokk yi bismillah aouzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyai walmursalin sayidina wa maulana muhammadan almakin wa ala alihi wa asxaabatihi alxurri almayamin wa man ittabaa diratahum ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit ñi mbokki réew mi mbokki yeddina rawatina mbokki taalibey Sëriñ Tuubaa yu tedd yi nga xam ne ngir jëmmi yàlla ak nangu dogalub sunu borom ci lim defal Sëriñ Tuubaa ñu di ko béggee ni ñu koy béggee ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen sant gannaaw ba nu santate yàlla sunu borom tabaraka wa taala julleeti it ca yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko sunu borom digale ndax yàlla danoo wax ci alquranul karim daat ni nun yàlla kat dañuy ànd ak sunuy malaayika nun ñëpp nu maase di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp koo xam ne da ngaa gëm del julli ak a salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon gannaaw ba nu santate yàlla sunu borom julli ci yonentam bu tedd ba noo ngi fabati kat di cant ak kat di ngërëm ak kat di ñaan di ko jëmaleete ci ki fi nekkal Serigne Touba ya Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké xalifatul am li tarixatil muridiya na di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xam ni la ko tàmbalee ci way juróom yu tedd ya di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim wàcc ba ci Serigne Salihu ñoom ñëpp maagale seeni naal ba wéyelee naal yi boppam yi ci barki way juróom ba di Cheikh Mouhamadul Bachir di siyaare bu baax a baax nag sunu sëriñ sunu kilifa suñu lépp muy sëriñ Amsatu Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla def na fi ne tey ci këram la ñu nekk nii fa si ne waxtaan ak mbokk yi ci Sëriñ Tuubaa di nuyu bu baax a baax sang yu baax yi ma feggool muy sëriñ Sidi Mbacké moom sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Sidi Mbacké moom sëriñ Mamoun moom Sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Amsatu moom Sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Xaadim Mbacké mali moom it di rakk ci Sëriñ Abdoul Ahad mi maa ngi koy nuyu bu baax te di leen siyaare ñoom ñëpp te di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi te wëral leen incha allah ba yéen ñëpp ngeen àggale ak seen sago barkeb Cheikh seen maam ju tedd ja di Cheikh Abdoul Ahad macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax yow itam suñ bëgg Bamba waaw
tabaarkalla fulla rek nga am ñu ngi lay siyaare bu baax te di la nuyu insha allahu taala fas yéene ànd ak yéen nag jotaay bi bu wér ci mbaaxu Serigne Touba. ndeysaan macha allah léegi waxtaan bi wax fa dëgg yàlla ni ko bëggee muy ñun ñëpp wax fa dëgg yàlla mu di dem nañu ba gëm di ko doxe muy Sëñ Tuubaa kenn la te dégg nañu it Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ne Sëñ Tuubaa kenn la de wax naa ko ba noppi te du yàq dara ci wax ji léegi ñu bëgg xam Sëñ Tuubaa nan la nekkee kenn. waaw xam nga fi ne kenn ku Sëñ Tuubaa gi mel na ni bala nga ko gën a mën a xam man dama baaxoo ñaare bu may waxtaan ci Sëñ Tuubaa lii nga xam ni moom la Serigne Touba yem ak ñëpp bul ko indi maanaam loolu da nga koy teg fee ndax loolu moom fekk na ko fi dégg nga indi li nga xam ne nag moom la Serigne Touba rawee ñëpp dégg nga ndax Serigne bi moom day koo xam ni moom dama bëgg nun ñëpp nu maase xam leen ci moom ni moom fi ne moom kenn du ko jeexal moom Serigne dégg nga moom yaay wax rek ba li nga xamoon jeex nga noppi mbaa nga sonn noppi mbaa ñu ne la waxtu wi ñu la waxoon jot na nga noppi waaye Sëñ Tuubaa moom kenn du ko jeexal moom déedéet moom yaay waxal ba jeexal rek dégg nga moo tax murid yi dañ daan xeet ku dul Sëñ Tuubaa nag ma yëgal leen ko tey boo waxee ci moom 15 minutes da nga ko jeexal takk mbaa boog loo waxati sos lay doon booba Sëñ Tuubaa nag moom kenn da xamul lu mu doon moom murid yee xeet rek naan sëñ bi géej la géej dafa am ko ko ma sa fekk njëriñ nee na ni ko jàpp loxo nee na ni ko mbàkki day bi may ne fi yow xam naa ni ëmmoo morom waaye bis nii tey day gis naa sa morom Sëñ Tuubaa ni bërët daal ni ko ki ani foo gis suñ morom kooku ni ko ndakaaru ne ko damay dox ci ndakaaru di dox ba gis géej nee na may xool géej di xool géej gisuma fam tàmbalee xuuma fam yem ma xam ni mooy sa morom yow Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa jug ni ko accam waroon nga ko wax fa kanamam daane ko bis boo ko waxoon fa kanamam géej gi dana rus ba fer ba benn toq du fa desete nga xam ni man Ahmadul Xadim moroomantuma ku yàlla bind kon Sëñ Tuubaa moom dañ koy kennal rek moo tax nag ma ni la nun moom dañ di ay murit te it fa séenee dooni saadix noonu duñu waxtaane li Sëriñ Tuubaa yam ak gaañ yi déedéet li Sëñ Tuubaa yam ak ñëpp moom duñ ci man boog personnel du ma ci wax kon dafa am yu mu yam ak gaay waaw am yu mu yu ko gaay yi fekkul li tax duma ci wax mooy fi mu ne noonu dañoo amul jotu toog fii di wax li Sëñ Tuubaa def ci jullee ki woor ak adaka ak aj Makka ak yooyu déedéet yooyu fekk na ko fi déedéet fekk na ko fi li Sëñ Tuubaa réwee ñëpp nag noonu ci la ñuy wax muy lan la dégg nga Sëriñ Tuubaa maanaam yooyu sax fi ne bala ngaa mën a xam tuuti faaw da nga dikk leeral ci nit ñi ubbi ci bopp yi ndax moom day koo xam ne fi ne bu dee julli mi ñuy wax doy na sëkk ci misaal dama jëli la julli biro baag wiiri wii rek lambari naag maa ngi mbag yooyu yi waaye ba ëddina di ëddina ba fii nu toog di ko waxtaane kenn lañ mas a gis ci ko boromam jar la sànni ab diram ci ko ndox mu fekk su ko julli muy Sëñ Tuubaa dëgg la te ba mu koy def day liiru ko woon ndax xam dina labam déet nee na faat bakkanam moo ko gënal faat waxtu boromam moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kabar na bis ci Tuubaa bi leen du junni waxtu timis moom na fu mu mës a junni ba ni asalaamaaleykum loxo yi da koy def nii da koy yëlëb xam nga lu mu ci jublu day wane ne sama yoon nekkul julli ga pare naa ci Tuubaa bi leen gii la julli waxtu timis sëlmal daal ni asalaamaaleykum daal di yëlëb loxo yi daal ni ëddi yi Sëñ Tuubaa mag ñi ci ginnaaw xaw ni nigal mu gestu leen di nga ba di ngeen ko dul def man Abdoul Ahad day ba ma wéri ci ngi ne lii loxob ndeyjoor la fi man lii loxob càmmoñ la fi man sama tu biir mooy Abdoul Ahad ñu ne waa mu ni boobee ba léegi day fàttaliku ma fa ma noppee ci jullee te ne ma ëddi yi Sëñ Tuubaa jug taxaw daal di tàng jir daal di yëlëb moom mi daal di déngaa nun dañuy sëgg si rek ba julli jotee moom képp julli woon te suñ julli yi dara baaxu ji te koo xam ne boo ko joxee sa julli da koy defar ba mu baax mu delloo la ko daal di suñ julli yi Sëñ Tuubaa doyewu ko dara moo tax Cheikh Saliou kabar na fii du julli salaatu tasbih soxna ma yum Sëriñ Tuubaa dikk nuyu mu dagg julli ngi dalal ko ba mu noppee soxna si ne ko Mbàkke daa mel ni nga doon julli Sëñ Saliou muñ ne ko sal ko moo ndax xam li muy am ci nuyu bi day danaa ko ci liggéeyam déet xoolal ñooñu fañ toll Cheikh Saliou Mbacké bu dee da ngay jaay ni sëb sëriñ daa mën a tumuraanke mbaa boog daa mën a koor nun day ki nga xam ne amuñ lu dul moom te du yàgg bañ am lu dul moom muy Sëñ Tuubaa moom day ay noonam jëli nañ ko fii yóbbu ko juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer yu manqué juróom-ñaari fan nu du ko tumuraankeel maa yomba gi mu njëkk a dem moom Sëñ Tuubaa nga xam ne am na fa juróomi at bi juróomi at yi bëgg a mat ci la door a dégg koy xolof waxuma laa ku ko gëm waxuma laa ku koy warmaal gis nga bi mu ne tegg tàngam ci suuf maa yomba moom sëriñ bi ñaar yi la njëkk a jaayanteeg boroomam dane ko nun day jaayante nañ ni sunu noonu yii nu fi indi day duñ xam sama soxla du ma lekk seenu lekk benn du ma naan seenu naan ñaar sunu borom ni ko danaa la jox sirru ci lem nga di ko dunde dana la doy sikk ak lekk ak naan daane ko defal naa la ci barke Sëñ Tuubaa nee na
yamb yi ci boppam ñoom ñoo daa ñëw ci moom bis bu set mu ji fab lim soxla waaye daa dem bu mu yàgg yamb yi ñoom seen jëm bopp ñu la jël ko witt ba xamatu ci li muy def dara mu waxtaan ak ñoom ñoo dellu waxtaan seen biir dangaa nan sàkk pexe nga xam ni naan ndeem fi ne nu ngi koy bëgg a gàllankoor ci liggéeyam bi nañuy def bu groupe bi demee tey bi dem suba bi dem ginnaaw suba nga xam loolu maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou bi di ay loo ngir rek liggéey wallaahi lancim bi yàlla xam na ko ko kenn xamul lu moom nga xam ne ñoom noonu lañ mujjee du ko def kon loola metti na nga ñëw ci aj màkk ñu ni Sëñ Tuubaa ni mu bëgg na rasulullahi lu tax dimul màkk si yaara ji ko demal ca iya Sëñ Tuubaa dani sur man tuhibbu wa in sattat bika dëeru wa aala min dunihi shahlun wa awhaaru laa yamnaannaka buhdun min siyaadatihi inna al muhibba liman yahwaahu sawwaru ñu ne ko waaw balay sa yow nag mu ni nag wa huwa alladi ayqa jismi an siyaadatihi lakin lisaani lahu kal xalbi sawwaru nee na moom ma may liggéeyal di moom Muhammadu Rasulullah de moom ma gàllankoor sama yaram ba man juguma dem di ko siyaare ji waaye sama làmmiñ ak sama xalima mësta dem di ko siyaare ak sama xol benn bis daa tawoon moom Serigne Touba moo soxna Awa Boussa ba mu ñëw di way juru Cheikh Mahamadul Fadel Serigne Touba ni ko Awa Boussa mu ni ko Mbacké mu ni ko toggal ma ab laax te fas ci li nga bëgg soxna Awa Boussa togg laax ba noppi Serigne Touba jëfandikoo koy tuuti xawatane nee na ne ko Awa Boussa mu ni ko Mbacké mu ni ko loo ci fas soxna si ni ko waaw Mbacké fas naa ci kay Serigne Touba ni ko waxal loo ci fas ndax loo ci fas sunu borom def ko mu ne ko li ma ci fas muy lépp lu nekk di sam xel ba nga bëgg ko yow Serigne Touba ba war a jug dem wuti ko mu ne ko ñaan naa ci barkeb xasida ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee naka sunu borom ba mat ba ci yow waaye yow Ahmadul Xadim day bul jóg fekkati dara Serigne Touba ni dënn ba yàgg mu ne ko Awa Boussa mu ne ko Mbacké mu ne ko sunu borom nangu na sa ñaan ndaxam day damaa wajoon ngir siyaari ji rasulullahi waaye rasulullahi fekk na fii bàccaari ko loolu moo tax dematuma moo tax ma ni lu ci ne boo ca fabee lam ca def doo yem ak kenn ci gaañi kon nañuy waxtaani li Serigne Touba wutee gaañi maanaam léegi de c'est am sadu maanaam ci ni ma déggee muy ci ni nga tàmbalee nii mooy yi nga xam ni gaa yi ngi ci sëriñ bi fekk leen ci mën ci lu nu mën ci loolu nga tàmbalee nii wér na kon yegg seegoo ci li nga xam ni ñoom laalagun ko fi mu ne waaw moom dani Sëriñ Tuubaa dafa wax ni jundullahi yëpp dañoo dajee ci pëyëb sun borom ba maa ngi ci seen biir kenn ku ne di wëlbatu ko dalaaj li ma doon man Ahmadul Xadim Sëñ Tuubaa nee na keroog yàlla moo wàccal boppam daan nit leen ma wax leen yéen Ahmadul Xadim mii ki mu doon ndax yéen kat mënu leen koo xam nee na ni cas Sëriñ Tuubaa sànne mu mel lépp jant moom it mu ne cas xalimaam daan ne rafaanir rafihu rafan xafada man saahu taxaddumi fan xafada yàlla yëkkati na ma moom mi nga xam ni lu mu yëkkatiku yëkkati goo xam ne tax na képp ku dul man Ahmadul Xadim yaa ngi ci sama ginnaaw sunu borom ni leen xëy yéen kii bokk ci yéen yéen itam bokk leen ci moom mënoo leen a xam ci moom dara lu al abdul xadim yem leen ci loolu Sëñ Tuubaa ni yàlla ndax sañ naa ko bind yàlla ne ko waaw ba lay neex rek mu ne cas xalimaam daan ni nasaa lii walaysa minni nasaa lii min al waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim nee na sunu borom yëkkati garaatub xadim mosu ràngama ko man ahmadul xadim kon Sëñ Tuubaa du moroomam ñii dégg nga moo tax Cheikh Moussa Ka nee na sëriñ bi yow nuróohu leeg Jeylaani fafa nuróog Saasani ba Tijaani sëriñ bi yow jéggi nga palaasu xutba ngir sàkk ngay xew yu sàkki xutbu sëriñ bi yow nuróohu leeg waliyu fafa nuróog ñey woote ak mahdiyu sëriñ bi yow yàllaa ne laa nabiinaa ni ko lay woo far na yaa nabiinaa kon Sëñ Tuubaa du moroomam ñi fi ne ba ci ramb gi ñuy wax dan ni Sëñ Tuubaa moo war ramb jullit ñëpp képp ku war dem àjjana ku ne rek Sëñ Tuubaa lay ramb moom dani keroog ba sunu borom tabaraka wa taala bindi ruu yi ba noppi def leen ci pot daan ne yàlla mel ni ko toog ci misaal léeg-léeg mu nekk ca la mu nekk ba yàgg neneen ni gees yem ci ñoom nee neen alastu bi rabbikum ruu yëpp naan ballaa Sëñ Tuubaa nee na keroog ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi njëkk a wax balee nee na boobu maa ngi ca baxrul anwaar nuurun ala nuurin min nuurin yu ne wirunaa li nuurihi min nuuril anwaar yàllahu nee na lépp leeru yàlla sunu borom tabaraka wa taala Sëñ Tuubaa nee na foofee la ma sama borom ko bas nee na ni ma Ahmadul Xadim ma ne ko Mbàkke mu ne yow de yaa war a ramb jàmm ñi addina ak àllaaxira fii la war a tàmbale kon nag jugal ñëw rambu xeet yi Sëñ Tuubaa nee na foofee laa bàyyi ko dikk fekk sunu borom fa mu teg ruuye naan leen alastu bi rabbikum nee na ma yëkkati ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déy ko Sëñ Tuubaa nee na maa yëkkati ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tiim ru yëpp ma bës ru yëpp jëm suuf ñu ne ko bind ko nee na ma ne ca sama xalima arasa kursi yi bokk jaay yu ma lay koy dolli seenuk sabbal ndax Sëñ Tuubaa nee na saa yoo ma sa di bind nee na mu ne ca sama xalima aras da yëngu kursi yi di yëngu ma lay koy di sabbal maa ko wax ida katabtu tadda arsul baaxi wa sabbaat malaiku tibaaxi ida katabtu tadda arsul malik waxtasa bi tasbihi kullul maliki nee na ma ne ca sama xalima arasa kursi yi bokk jaay nee na ma ne ko xul xaddamaaw fawqa kullu raqaba min hustahaaral xuru kullu marxaba
ñu ne ko loo ko dee mun dama ne ko sa borom bu waxati ëllëg su bire kat njëkk la wax ba lee ndax ëllëg yaa doon sangu mbindee fi ñu ne ko bind ko mu ne cas xalimaam demal ci Jazbul Xuluub salli wasalliman ala man xad ajaaba bi bala yow ma alastu awala xabla sa wi takallumi nee na suñu borom yëkkati wal garatul xadim su ràngama ko mën ahmadul xadim Sëñ Tuubaa nee na keroog la yàlla dogal la muy dogal waajal ko tedd ko di Muhammadu Rasulullahi ne ko lu ma sàkk yaa tax lu ma sàkk yaa gën dootuma sàkkat sa ginnaaw ab yonent yaay collecté yonent yi li ma bëgg nag moom mooy nga dem orienté jikko yi ñëpp texe moo tax Rasulullahi bi mu dikkee dafa am fu yàlla jaar ak moom dani ko defal discours li jiite ngay woote mu def discours ba mooy innama bu'istu lil utammima makaarimal axlaaq moom dani yàlla ma yónni ngir ma orienté jikko yi sunu borom ni ko yow de sa wax ji maa koy dëggal ci alquranul karim maa lay garanté maanaam maa lay sécuriser daal ni wa maa aatikum rasulu faxusuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu kii kat lu mu leen jox na ngeen ko jàpp lu mu leen wax na ngeen ko dégg lu mu leen tere na ngeen ko baax ndax kat fi ne lu mu leen wax waxu leen ko noonu yàlla noo leen ko wax wa maa yantiqu anil hawa déedéet du waxee bakkanam dëgg la dégg nga rasulullahi nekk ca loola bu mu yàgg ndigal jot ndigal la mooy sunu borom dana ko wooteel ndax app bi jot na rasulullahi toog daat ni yaa maxsanal linsi wal jinne ñu laa mu ni inni rasulullahi ilaykum yéen nit ñi ginne ñu laa mu ni man la yàlla yónni ci yéen ñu ne waa mu ni yaa xawmanaa ajibu daahiyallahi wa aminu bihi yaxfir lakum min sunubikum wa yujirkum min asalim yéen nit ñi kat bu ngeen wuy see woote yàlla bii kon di ngeen texe teyit sunu borom di leen musal ci mugalam teyit bu ëllëgee di ngeen dem aljanna waaye nag wa man laa yujib daahiyallahi fa laysa bi muhsinin fi lardi wa laysa lahu min ulaika fi dalalin bin bu ngeen lànkee rek sunu borom mbugal leen ngeen dem samara nekk ca loolu di ko doxal ci Sëñ Tuubaa laa jëm nekk ca loolu di ko doxal ak la mu ci jànkonte lépp ba mu jàng ay alxuraan wàcc daan ne ko nag al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan sa diina mat na jox ne lislaam mooy sa diina jërëjëf merci ab yonent mës ta dégg merci ku dul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog na la Muhammadu rasulullah dellu ci yàlla ne ko la nga ma santoon def naa ko yàlla ne ko waaw mu ne ko waaye damaa xamal ni ma day mujjug jamono sama xeet ñu ci bëri dana dem sawara ndax yow yàlla kan mboolem yonent boo ma saa yebal jamono mu ne ko am ne genn mooy yàlla la saw xeet def nga ëllëg leen man nag damaa xamal ne ma dana dem ba toll jamono joo xam ne mboolem xeeti mooy yàlla yëpp sama xeet danañ ko def fi may waxi génn fi ne jullit ñi fi dàq tux ci gàttal dëgg la ñoo fi dàq naan sàngara dàq fee njaal loolu moom ñëpp ci noonu xam nañ ko moom kon la rasul lay waxoon dikk na yàlla ne ko waaw léegi nag mu ne ko damaa bëgg buñ ca tolloo ni nga ma tànn yow fi sa coobare bopp def ma man may rasulullahi di xeetimul anbiya yi di xayrul awliya yi mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg nga ma tànn koo xam ne mooy doon xadimi rasulillah ku jamonoonte moom dem aljanna ku xam awturam dem aljanna ku ko mas a gis dem aljanna moo tax Baye Moussa Ka da ngay xool ba yàgg mu ni kii sax ku ko gis waaju ko gis su ngeen demee ca booba bis mu ramb leen kenn du torox Sëñ Tuubaa nee na foofu yi la ma rasulullah gis faama ca na ma mel nee na waaxul ba boppam ba ci sunu borom daane ko ahmadul xadim mii laa bëgg mu ñëw daaru dunya doon sama jëruñ di ma liggéeyal moom rek ma ci doy gis nga ko liggéey rasulullah ku ne fi ne yaa toog ba mu neex la nga ne ñokket dem liggéeyal jóg ba mu des Sëñ Tuubaa loolu it na leer léegi nag ku ne xam na ne moom dem ci buur ne ko kaay ma liggéeyal bokkut ak buur ne la kaay liggéeyal ma dëgg la gis nga ñi fi ne ñii fi jaaroon ñii nga dégg fi ne ñu doon way rasulullah fi ne fi doon li kenn ku ci nekk da ngaa toog ba yàgg rek nga ne ñokket dem liggéeyal jóg ba mu des Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la rasulullahi waaxu ba ca sunu borom daan ne ko ahmadu mais laa bëgg mu ñëw daaru dunya doon sama jëwriñ di ma liggéeyal moom rekk ma ci doy te fi ne ku mel ni Kaxab ku mel ni Xasan ku mel ni Buseyri ñoom ñoo ñi fi ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni Kaxbun wa Xasanun wal Buseyri xad barahu wa kulluhum shihruhu nuurun wa asraru raditu an il baaxi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jawastu Kaxaban wa Xasana tagg gi may tagg Rasul ñu la mu ni jéggi naa ci Kaxab ak Xasan ak Buseyri duma seen morom Kaxab fi ne njëkki wuta way Rasulullah arab yi dañoo baaxoo woon ñoom buñ la meree dañuy fay aw waykat mu lay ŋàññi yéefir yi fay Kaxab muy ŋàññi Rasulullah di ko wax ñaw bu mu jégg Rasulullah mer daan ne ku ci seete Kaxab ci yéen na ko rey deretam yay na ko gaa yi tëkku Kaxab daw gàdday toog at jëru ci dëkk ba benn bés mu toog ni bëgg naa dellu nu may def ñu ne ko ndax man nga loo waxoon ne Rasulullah ci lu ñaaw rek nga wax ko ci lu rafet mu ne waaw ñu ne ko ay ci demal boo ko defee rek mu jéggal la moom ko bëri yërmande la keroog Kaxab bi muy ñëw kër Rasulullah daa kaaloo ba ñaari bët yi feeñ mu dikk ci jàkka ji ñu julli ba nopp mu jug taxaw di ko way ba Rasulullah foofu addiyee jox ko mu ne ko xanaa Kaxab ma la waxoon lu ñaaw loolee bu dellu see wax da lu rafet lii tey da nga ko jéggal Rasulullah ni ko naxam mu ne ko ana Kaxab kon moom jokki wu ko Buseyri daa feebar gént ñi ne ko boo wéyee Rasulullah yoon mooy ko Xasan daa rafle woon Sëñ Tuubaa rek nag la Muhammadu Rasulullah xool ba mu neex ko di ko kaay tagg ma
kay liggéeyal ma yow rek yaa ma xam ku dul yow xawma araytani sirru rasulillah yow képp la sama borom sama ma xam man Muhammadu rasulillah yow rek yaa ma xam moo tax fi ne xaqiqatul muhammadiyya fi ne ku dul sëñ Tuubaa mosoo ko gis de déedéet ma yaakaar gaa yi gis nañ ko déedéet xaqiqatul muhammadiyya ku dul sëñ Tuubaa sa bët bi mosu ci dal ci yàlla dégg nga moo tax moom bi ko sun borom range gratub xadimi rasul ne ko doxal fa yàlla jaar na rasulillah la jaar ak moom dig leen ci bu baax ma leeral ko ma tëje ko rasulillah daa ñëw yàlla ne ko defal discours sëñ Tuubaa daa ñëw yàlla ne ko defal discours mu ne cas xalimaam daat ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu man kat saa yéene mooy beesal dina ji nga xam ni moom la fi Muhammadu rasulillah indi woon te kat na ngeen def attention ñu ne ko lu tax mu ni parce que maaga rasulillah du ñaar kenn lañu rasulillah man maay moom moo tax ca gànnaar dafa am benn bis naari ñëw di seere Sëñ Tuubaa dégg murid yi daanu jël naan Sëñ Tuubaa yaay Muhammadu rasulillah naari mënuñu ko supporté benn bés Sëñ Tuubaa wala ñu tàgg ko daa nekk nag mboolem jikko yi ñu daan gis ci suñu maam Muhammadu rasulillah gis nañ ko ci yow waaye dañoo dégg si taalibe bi naan la yaay suñu maam Muhammadu rasulillah te suñu maam Muhammadu rasulillah daawut am takk ndeer te it uñ dawu ko tong teew mii topp nañ ci yow nga am takk ndeer te it wañ dañ lay tong Sëñ Tuubaa ni dina ba yàgg mun leen ndax xam ngeen seen maam Muhammadu rasulillah ñaata yoon la ñëw jamono naar bi ne ko loolu kay kenn xamu ko sëñ bi ne ko déet neel xawma ko mu ne ko xawma ko Sëñ Tuubaa ni dina ba yàgg mun leen seen maam Muhammadu rasulillah ñëw na ñetti yoon jamono daane ko yoonu njëkk bi ruux képp la te ruux képp doo am takk ndeer te weñ du ko tong daane ko yoonu ñaareel bi daa boole ruuxu ak leer te ruuxu ak leer doo am takk ndeer te weñ du leen tong daane ko yoonu ñetteel bi daa boole jëmm ak ruuxu ak leer te muy Ahmadu Mbakke mii toog moo tax suñu am takk ndeer te weñ sañ ñoo tong kon loolaa waral wa inni ahmadu ba mu waxee loolu suñu borom ne ko nag yow man maa sécuriser woon yonent bi ci alquran mu ne ko waaw mu ne ko yow nag waxal noo ko bëggee rek ma defe ko noona Sëñ Tuubaa ni ces xalimaam ni ko kan bokk wa kun amaami wa kun xalfii wa kun wasati wa fi yamini shimali ya rajay ku ni nekkal fi saa kanam sama ginnaaw sama ndeyjoor càmmoñ ko wax su fu ma gestu naa léegi yow yàlla ni ko defal naa la ko moo tax mu ni fa ma nekk noog yàllaa fa bokk nekk waaye fu yàlla nekk noonu la fa nekkal dégg ma wax ji de waaw loolu tabaaraka yàlla kenn du moom fu yàlla nekk noonu la fa nekkal daal di tàmbali sun sëñ bi sama borom ni ko Ahmadu ay ci wooteel mu ne ces xalimaam daat ni yaa ahlal barri yaa ahla barri hujuuli barri bahri saqaayi yéen waa géej gi yéen waa jir yi ñëw leen wuy si parce que kat man Ahmadul Xadim may géejug texe ñu ne waa mu ne nasaa man yafalu maa yasal hulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri ñu ne waa mu ne axtaani al muxti bi jaahil Mustafa nga xam ne fi ne ku dut moom rek bala yàlla masee joxe njëriñ bokkal na la aslor moo tax bi mu tàmbalee sunu borom ni ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko góor yàlla yi fi jaaroon liggéeyal ma ba am sama ngërëm mu ne ko mu ne ko liggéeyal Rasulullah ba am ngërëmam mu ne ko mu ne ko ay ca barkeelu si ñoom it am seen ngërëm moo tax Sëñ Tuubaa wax ni bi mu ñëwee toolub yàlla bi li muy yaayaa damaa fekk góor yàlla yi kenn ku ne nekk ci aw sam di bay nee na mënta fexe ba jeexal ko nee na ma tàmbali diggante xefe xippi ma bay sama wasas ba mu jeex takk nee na ma gis sama wetu ndey joor yem ci Abdul Xaadir Jeylaani nee na ma ne ko indi sab ëlleer mu jox ma ne ko ay wéyal ci àddina toog lay sant ma liggéeyal la Sëñ Tuubaa nee na Abdul Xaadir Jeylaani moom féetuwoo faf ci àddina di ma sant radiya anni shibtuhul Jeylaani alayhi ridwaanul lasi ahlaani nee na baa si jógee Cheikh na Ahmad Tidiane daan da reet sama wéru càmm moom yërub ëlleeram nee na mën na ko indi sa ëlleer mu jox ma ne ko ay jëri topp mu topp ñu ne ko bind ko mën ne ces xalimaam daan ne radiya anni shibtuhu Tijaani alayhi ridwaanul mubidil jaani nee na radiya anni al xulafaa al arbaa xustu rida al muqarrabin al mutbaa daa mujj mbooleem xulafaa arbaa yëpp bokk toog àjjana di ko sant ak gërëm moom Sëñ Tuubaa nee na baa si jógee sama borom ni ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma wéy am na lu des nee na ma ne ko lu mu ne wéyal ci alquranul karim saa téere bu tedd ba feeñal sa yéene Sëñ Tuubaa nee na ma wax wuti alxuraan fekk ko ci place bu tumuranke nee na ma dikk nuyoog moom nee na ne ko ana looy def yow tër bi yàlla bu tedd bi alxuraan jooy ni ma gedd na ëddina gedd doomi soxna yi ñi ma jotoon na mokkal ëllëg yomal xiyaam danaa layoog ñoom yey leen ñu dem sawara sëñ bi di ko ngir lan mu ne ko li taxoon yàlla wàcce ma ñoom andiwuñ ko defuñu ko ndax jamono yi da nga naan dugg ab dëkk ñu la sëñ diw mooy kaang ma diw moom nga dem seeti ko bind ab kaamil ba ëllëg yët ko bu ko toppee gis si ab yàq danam ci biñ dakk ay njóllooleem maanaam ay sabaram ñu koy tëggal muy fecc nan la rëppeelu nga del bind gestu baa nga dëkkee nafar ci yàlla Sëñ Tuubaa ne ko loolu képp la naqari nga xam ni day dëpp ak li Sëñ Musaa Ka di wax naan l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ni làmbaay kenn amatul xasdu li wajhi leexi kaan ak yi fóori ñëpp faf di neen leexi sëñ bi nee ma ne ko loolu képp la naqari alxuraan ne ko waaw mu ne ko ñëwal ñu dem mbooleem loolu naqari woon tey dina la neex nee na ma jiite alxuraanul karim mu mel ni ndaw di dóoru duggee dina gisut ndeyam gisut baayam gisut kenn ku ko taxaw
nee na ma ñëw ba ci kër gi fekk mag ñi wattu alxuraan di ko taaxuraane nee na ma leen yéen di leen bind kamil alxuraan ñëw di ma ko jaay si mag ñi bind kamil alxuraan ñëw di ko jaay si sëñ Tuubaa sëñ bi defar lalu cher bu noonu jamono ji ay millions la jar fa mbàjj yu cher di ko dal ca kaw bugg di ci dee ñëpp tëdd seen digg lal di xaram sëñ Tuubaa sukk si fab kamil alxuraan ñu ngi koy jaay di ko rancé ci kaw lal yi fab parfum yi gën a cher ci jamono ji gën a am classe di ko pompe muy parfum sekki ak li bi ak misk booy man ci pompe ko rek mu dañ sëkk ne moom ci la bëgg waaye déedéet da koy pompe boole di ko way yéme di ko pompe naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabli kunta tabibi yow téereb yàlla bi yaay sama soppe yaay sama xarit yaay sama docteur lu ma mën a dal dara du ma faj yow alxuraan yaa may faj naan ko min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saabi bi xaqin mubinin laa yuhanihi min sahbi yàlla góor nee na alxuraan mu ni ma cas yóbbu ma ca kanam son borom ma jàkkaarloo ak moom face to face jëxëran sama bon woo jundul léegi yëpp bañ teew nee na mu ne yéen kuy borom alxuraan ñu ne ko yow yàlla mu ne may naa la ko yow Sëñ Tuubaa da ko bind di malakanil qur'ana la wax tam nii kan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim malakanil qur'ana rabbul alamin waxaaduhu liyal amin wal amin yàlla yëkkat na alxuraan jox Seydina Jibril mu jox yonente mu jox man ahmadul xadim maay borom yëmu ca yaquudu lil qur'anu xawdan lam yakun li xayriya dëhra waxaadali yakun nee na sunu borom wax naka la ni woon ci biir alxuraan moom may wamat fu ma jëm moo fay jëmee nee na sunu borom wax naka la ni woon ci biir alxuraan di muutum kun yëkkat na ko teg ko ci loxob Sëñ Tuubaa kon nag lii mooy Sëñ Tuubaa lii mooy yoonu Sëñ Tuubaa lii mooy taalibe Sëñ Tuubaa alxaqu min rabbikum fa man saa falyumin wa man saa falyakfur wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu macha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jotaayu kenn la woon ci biir seen émission Baabul Muridiina ngeen doon kak Cuun Bëgg Bàmba mu dal loolu lañ ceeg wax fa dëgg yàlla Serigne Amsatou Gassama borom kun macha allah Serigne Amsatou yaakaar naa murid yëpp bëgg nañ wax fa dëgg yàlla di la jaajëfal ci di jaajëfalaat it sunu sang yi nga xam ni wax fa dëgg yàlla ñoo ngi leen di jéggaluwaat ci jotaay bi di leen gërëmaat ci taaral gi nu taaral sunu jotaay bi ngir wax fa dëgg yàlla yaakaar naa ne bu desoon ñun ak ñun kese mën na bañ a am tawfeex gi waaye it leen santaat baax a baax waaye Serigne Amsatou yow it ñu ngi lay santaat ci disponibilité gi ngir wax fa dëgg yàlla démb rek la noo déggante wax fa dëgg yàlla ak seen jot ni mu xatee ak wax fa dëgg yàlla yitte ñi leen di xaar ñëpp wax fa dëgg yàlla ngeen nangul ñu di dal leen ciy santaat waaye it di leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa ngir waaw macha allah du nu jeexal mukk te gërëmunu sëñ Mouhamed Sylla mi nga xam ni wax fa dëgg yàlla sunu wóllëre la lu jiitu fii ñuy ñëw fii ci Touba ca Ndakaar doon xamante woon wax fa dëgg yàlla muy ku baax ku oyof Mouhamed lépp taalibe la wax fa dëgg yàlla moom nga xam ni it wax fa dëgg yàlla moo nu booleeg sëñ Abdou Diang mi nu booleeg sëñ Amsatou mi Mouhamed Sylla nag wax fa dëgg yàlla mi ngi dëkkee fële ca Jannatul Ma'wa yaakaar naa way juróom doon ànd ak Serigne Saliou Mbacke way juróom mooy imam kon wax fa dëgg yàlla di ko ñaanal Mohamed yàlla na suñu borom sàmm ko yàlla na suñu borom ubbi ko barke borom Tuubaa Mbacke kon wax fa dëgg yàlla da leen di jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar